bi nga xamee ne Serigne Touba ma nga ca Mayomba foofa ca Mayomba nag yàgg na fa lool am fa juróomi at waaye juróomi at yam fa def yépp façon lor ju nekk ak façon natt bu nekk dund na ko fa. noonu nag bi nga xamee ne tubaab yi dem nañ ba amatuñ ci moom pexe te fekk ne am na benn montagne bu ñuy wax wiir boo xam ne nii ñoom yàgg nañ fa yóbbu ay gaa yu baax jinne ya fa nekk sàkkal leen pexe ñi daal di xalaat nag yóbbu fa sëriñ bi. muy histoire boo xam ne nii nag histoire la bu wér boo xam ne nii sëriñ Moussa Ka nettali na ko. moo tax nga dégg sëriñ Moussa Ka naan ñu foog ko yóbbu ko dunduk Mayomba mook Samba Lawbe Njaay si buuru Bamba àll bu lëndëm tudd il di burki bari xërëm loon njuuma yaa ngi surki foofee la coyee yuuxuy wax di xaaju làkki français yi sittu Aysa ak Saajo ñi sànni leen ci doj wu tudd wiir Samba di weer sëriñ Mbay saf weer. noonu nag bi nga xamee ne kon tubaab yi dem nañ nag ba nga xam ne seeni pexe jeex na takk ci sëriñ bi nga xam ne pexe muñ nas rek yàlla nocci pexe muñ teg yàlla naxasaayal ko. noonu nag lañ jëlee sëriñ bi ak sàmbaloo bi nag dugal leen ci gaal gi yóbbu leen ci bërëb boobu noonu nga xam ne beneen mandu la boo xam ne nii ay esprit invisible ñoo ko occupé maanaam ay jinne. comme que jinne puissance bi nga xam ne moom la am nit ñi amuñu ko ñoom jàpp nañ ne daal buñ ko fa yóbbee ñoom liñ bëgg ci moom dinañ ko am. bi nga xamee ne sëriñ bi agsi na moom ak sàmbaloo bi wax nañ ne biñ ne cëpp ci jasiira bi dañ faa fekk ay yaxi néew. comme d'habitude rek sëriñ bi fu mu mas a wàcc julli na fa. noonu nag mu daldi julli ñaari rakkaa yu gudd yoo xam ne nii nee nañ toll na ci ñaari waxtu. noonu nag bi mu noppee mu daldi dajale yaxi néew ya nga xam ne foofu la ko fekk mu daldi leen di jullee. nga xam ne kon jullee gi mu leen jullee rek dinañ ci xamee ne kon ñooñu ay gaa yu baax lañ yoo xam ne nii tubaab yi dañ leen fa yóbbu jinne yi sàkkal leen pexe. bi nga xamee ne jullee na leen ba noppi nag musalmal gestu ci wetam gis sàmbalaw bi mu toog sëriñ bi daldi ree. sàmbalaw bi daldi na ko ree fii ak ni mu mel ak ni mu doyoo waar ngay ree man di tëluma ree fii moom ku fi ñëw moom yaakaar naa di nga tal leneen lu dul ree. sëriñ bi nag ne ko dama xam ne ba ma nekk yow ca Jolof yaa ngi ma doon wax naan ma suuf si ñi nekk suufu Jolof si man ak yow xajuñu fi loolu rek laay xalaat moo tax may ree. sàmbaloo bi daal dina ko nag loolu moom sëriñ bi bu ko nettalee te mukk jéggal ma ko rek jéllaleel rek te bàyyi mu jàll nga jéggal ma ko waaye bu ko waxati mukk jéggal ma ko rek lépp ngir bëgg yaakaar ni sëriñ bi dina ko suufe. wax nañu nag boobu nag la jinnee nag dal di yabal ka gën a ndaw ci ñoom nga xam ne sët la ci ñoom ñi koy wax xaq dër wala Burgiba mu ñëw nag ngir menacer sëriñ bi nag. bi mu ñëwee mu daldi wax sëriñ bi nag daldi na ko dañ maa yónni fii nga ñëw nii sunu bërëb la sunu fief la ñun ñoo ko moom te fii nag yàlla amu fi ñun xamuñu yàlla lii nga fi indi nii ñun xamuñu ko. noonu nag sëriñ bi daldi tontu nag Burgiba jinne ji ne ko man
jaamub yàlla laa boo xam ne nii fu ma mën a dem dinaa fa julli. Dër nag daldi na ko yàlla googu ngay wax noonu ñun moom la ñuy bañ, ñun fii ñoo ko moom, yàlla jooju ngay wax ñun moom la ñuy bañ. sëriñ bi nag daldi na ko dama bëgg ngeen moytu ma, ndax man ba may ñëw jamono yéen ñëwagoo leen jamono, kon nag moytu leen ma. waaye lépp rek Sàmba mi ngi dégg sëriñ bi di wax waaye gisul ki sëriñ bi di waxal, te it li sëriñ bi di wax moom xamu ko, ndax booba sëriñ bi làkku diine la doon làkk, li mu doon wax du wolof. moo tax ci partie 2 bi dinaa ñëw nag ci làkk bi ñu doon wax ñoom ñaar leeral ko ci wolof. sëriñ bi nag daal dina ko yàlla dafa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, binduma jinne ak nit lu dul ñi jaamu ma. comme que man nag nangu naa yéen ngeen bañ, ki nangu ak ki bañ saa yoo xamee ni fenkoo nañ, ki nangu mooy féete kaw. kon nag moytu leen ma. noonu nag dër daal dina ko man mi nga xam ne maa gën a ndaw rek ci jinne yi, puissance bi ma am xajul ci nit. te ni ko jinne ji waxee noonu la demee, ndax ci vidéo bi ma defoon ci jinne yi bu ngeen ko digloo di nga dégg ma expliqué ko ci, mooy ñoom puissance bi ñu am nit amu ko. noonu nag bi mu nekkaa puissance bi ma am xajul ci nit, man mi ci gën a ndaw, te jàppal ne damay jël sa bakkan ndax dañ maa yebal. noonu nag sëriñ bi daal dina ko jëmm jaa ngi noonu, def leen lu leen sopp. wax nañ ne nag ci la jinne ji nag soppalikoo nag nekk jëmm, ba sax ci la ko Sàmba tàmbalee gis. noonu nag bi mu soppalikoo jëmm mu daal di arrière nag riir wut si sëriñ bi. noonu nag ci la Asraayil ñëwee lem ko sànni ko ci ndox mi ray ko. noonu nag jinne yépp nag daal di yuux. seen maam Yamamil daat ne leen na ñépp noppi, ne leen bu ngeen fàttalikoo 600 ans ci ginnaaw dina am kuy ñëw jamono koo xam ne nii jëmmi nit lay yor, te sunu langue bi moo ñu koy gën a man, moo ñu koy gën a jekku. foofu li waral jinne ji ne 600 ans mooy jinne dafa mën a gudd fan, mën naa dund junni at ba ñaari junni at, ak dundam limite bi fi mu yam doomu aadama xamu ko. loolu waral mu ne ko 600 ans ci ginnaaw doon naa leen wax ne leen dina am jamono joo xam ne dina am ku feeñ koo xam ne nii jëmmi nit lay yore, te moo ñu gën a jekku sunu làkk bi. daan ne leen nag noppi leen yéen ñëpp nag te ngeen boof ci kanamam.